Maturos mus ngaa sangu si piscine. Bah si, bien sûr. Man tamit mus naa dugg si piscine. yow booy dugg ci piscine lan ngay sol. benn tokkal bu ndaw rek laay may. yaa ngi dégg sa bopp li ngay wax nii wala. waaw mais lu ma wax moo am benn tokkal bu ndaw laa may affaire yi mën a nooy. yaakaar ma woon ni que nii ngay xalaatee. laa yàgg xalaatee de. tu me déçois énormément ah. groupe bu ñu dugg si piscine tokkal la ñuy sol en Omar Diagne. pour ma fonto. lu fi indi lii. wax ak yow mu ngi bëgg a jot. la laa defati. te man maa ngi bëgg a soof ci sa yii. yaa pare man lu sama yoon man. yaa ngi bëgg a ëppal. su ma neexee ëppal parce que yow amoo benn fula. man ko am fulla la ak fayda. ma ne fu ma jugee ku amul fula du fa dëkk. kenn xamul fan nga jugee. Maturos yaa ngi dégg sa jëkkër ji nu muy waxee ak man. lu le problème. da nga fàtte mag yow lu ñu waxante woon. waxtaanoon nañ ci ba tënk ba pare. nga nar a def ba ma indi fi 3e guerre mondiale. yow lan mooy sa problème. sama problème mooy sama problème. sob nga maandu woo. yow mi yaa maanduwul. yow mënoo nga dem defi sa liggéey te nga bàyyi ma lan la. fa laa la jàpp xool su ma la rusul woon nga dégg daale de. yow amuloo rusukaay. wàcc sax jeex na man maa ngi dem sama xarit yu Boury tey yow laa seet si de. xanaa tey nag moom di nga ma yendu. ah loolu nga bëgg ma yendul la. tey moom damaa bëgg nga yendul ma ndax dama laa nam. mais Boury la moo tax à chaque fois lu ma neex rek ngay wër. da nga sori si man. wax ma loolu ana affaire bi mu ngi fi. mi ngi fi di doy waar. man tamit affaire bi mu ngi fi di baax rek. du yaa ngi koy topp. koy toppatoo kay yow xam nga ma du. loo def a gën loo def ko. soo bëggee kañ dem si sa néeg ma war la. foo jëm. ah.